ceek Baba Ndiaye. ba yéen a gëcc waa Pastef na seen bëgg-bëgg dëgg mooy sàbb seen mbër bi Ousmane Sonko ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle 2024 yi bés bi la journée gars yi kay meeting gu rëy la ñuy waaj a amal ci réewum Sénégal fukki fan ak juróom gi ngir dëggal candidature Ousmane Sonko ci élection yi daal ñu dëgmal lii El Malick Ndiaye mi yor seen kaddu ci bés bi la journée seen bëgg-bëgg nag mooy bu ñu koy sàbb ngir mu doon seen mbër loolu daal Ousmane Sonko daal da kokoy teewee yéegle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw bu ñu ko àttee daan ko par contumace boo sagee nag ci investiture gi ñu dëgmal ci réewum Sénégal ñëw waa Pastef Ousmane Sonko daal bëgg-bëgg dëgg mooy samp seen mbër mi Ousmane Sonko fukki fan ak juróom ci kanam askanu Sénégal gépp ak ci bitim réew ngir mu leer ñëpp ni mooy seen candidat te loolu nag lu ci dindi virgule la lay wax forcé ni waa Pastef kay fëtal nañ seen bëgg-bëgg dëgg la lay wax nii ndaxte nee nañu nag muy taw muy naaj wala muy ngelaw Ousmane Sonko mooy seen candidat ci élection présidentielle yu dëgmal ci Sénégal ndax waa Modap nee nañu seen bëgg-bëgg bi nag duñ ci dindi dara laa lay wax nii ndaxte jàpp nañu ne candidature Ousmane Sonko jëm ci élection présidentielle yi daal demande sociale dëgg la laa lay wax dina bokkam du bokk Ousmane Sonko li ci kanam daal raw li gët ki ñëpp xam ne du bokk ci élection présidentielle 2024 di njiitu réew mi Macky Sall Vox Populi nee na feek ajuma gi mu dëgmal dina yeewi askan wi yeewi waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci kan la tànn ngir mu doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi daal ñu dëgmal ndax moom njiitu réew mi Macky Sall tànn na ko ba noppi ginnaaw waxtaan wu yàgg lool gi mu amal ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci ndaje bi ñu amal nag yëglekaay bi ne moom Macky Sall waxtaan nag ay farandoom ba gindeeku daal am na ci laas ne feek ajuma gi ñu dëgmal kay dina leer nañ ndax dinañu xam dëgg kan mooy candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi 2024 yi yëglekaay bi ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar kay ñoom ñëpp jox nañu bopp njiitu réew mi Macky Sall ba mu dee Cheikh Tidiane Gadio ak Modou Diagne ci Fada ak ñeneen ñoo xam ne nee nañu fa ñu déglu seen base ba noppi ngir xam dëgg lan mooy doon seen tontu ci bëgg-bëgg Macky Sall bi moom njiitu réew Macky Sall ne ak képp ku mënti tànn daal du ko teg mukk ci sentiment déedéet ki war a doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar l'observateur bu ñuy wax dëgg nan la war a mel critique ne mbir mi kay jaratul muy sori dëgg ndax njiitu réew mi Macky Sall tànn ba noppi te Amadou Ba la tànn premier ministre bu Sénégal ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi 2024 yi sur soi ne en tout cas lu wax ji bëri nga yëg nga ñàkk yëg ginnaaw bu mu fësale ne du bokk ci élection présidentielle yi moom njiitu réew mi Macky Sall ndaje yaa ngi mel ni tull ak male ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa APR yi te du yàgg dara dinañu saisir assemblée nationale ngir lijjanti ñaari kaay yi ci réew mi di kaaw Khalifa Sall ak Karim Wade ngir ñu bokk ci élection présidentielle 2024 yi bés bi le jour La Tribune Vox Populi Les Échos ak Libération ne lu toll ci ñetti téeméeri nit ñoo réer ci géej gi te ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg moo dem ca Barça ginnaaw mbëkk mi Libération ne gaay kay kafutil lañu bàyyee ko def na ñaari ay bés Tribune yéene kaay ne gaay kay coono wi ñu dëkkee ci réew mi looloo tax ñu jël mbëkk mi dem ca Barça te seenum lim gën ngaa néew ñetti téeméeri te ñoom ñëpp waxtu wi daal gisuñu leen wala li tamit mbaa jàmm la Vox Populi ne am na benn gaal bu yeboon lu toll ci téeméeri ndaw ñoom ñëpp gis nañu leen ginnaaw bañ leen secourir Libération ne état bu Sénégal nag lan lañ ko ay daan yu toll ci téeméeri millions sunu koppar yu mu nar a jébal Amadou Touré ginnaaw bu ñu ko gaañee ci ay manifestation yu amoon ca Thiès kay beneen dëkk ñaari gaar ci lycée Malick Sy ci atum 2018 L'Info Vox Populi Libération ak L'As ni général Moussa Fall nag ma nga yëglu dëgg ci kanam askanu Sénégal gépp la lay wax ndax moom patron gendarmerie bu Sénégal nee na ginnaaw sàkku teefu askanu Sénégal jëm seen karange falaa budd foofu daal ñu soppi doxalin jëwriñ gu ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mu Sénégal ma nga soppi doxalin jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi ngir lépp gën a ñoŋ Vox Populi ne Cheikh Oumar Anne lu ëpp fukki junni tablette la jébal école maternelle yi école primaire yi ba ci secondaire yi te loolu lépp yëglekaay bi ne jubluwaay bi du lenn dul yokk performance yi ci système éducatif bu Sénégal L'Info ne Cheikh Oumar Anne kay bëgg-bëggam mooy njàng meeg njàngale mi gën a méngoog jamono jaarale ko ci xare lu yees yi looloo waral jëfam gi beneen ndongo ngi def jëf lu rëy ci réew mi di Yacine Fall nataalam ci xër bu njëkk Soleil national yëglekaay bi ne ci examen baccalauréat yi nag 17,96 la am ci moyenne waaye daal ginnaaw jaloorem gi nag résultat ci baccalauréat yi daal baaxul les écoles Yacine Fall kay doomi nànd la te moom élève bi amul téléphone portable te kenn mësu koo gis ci réseaux sociaux yi lii ay kàddoom moom ndongo bi gën a ràññeeku ci baccalauréat 2023 bi ci l'Observateur ne mun a bëgg-bëggam dëgg mooy doon médecin ngir taxawu askanu Sénégal gépp ci wàllu faj mi ci réew mi Tribune yéene kaay ne musiba dëgg nag moo am ca quartier jak saaw ca Kër Massar ndax ñaari ndaw yoo xam ne kenn ki Abdoulaye Fall turu ka ca des Alioune li ñoom ñaar ñëpp ñàkk seen bakkan ginnaaw bu ñu doon débouché benn fosse septique li doy war ba yegg ci loolu Les Échos nee na benn xale bu am juróomi at moo leb ci géeju kusum bi bàyyi di ko seen nit te mënu ci dara laa lay wax lii yëgle kaay bi ne li gën a doy waat ci mbir yi moom xale bu jigéen bi laboon ci géeju kusum gi néewam ñu ngi ko gis ci ëllëg sa te ay nappkat ñoo ko for ci géej gi ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb fekk fa jam téeri mu ne combat am beeg Ahmed dem nag bakkanam la ciy tàgg ndax falaa budd fa mu dóor ko daan ko génn ceeg ndam lu rëy laa lay wax L'Observateur ne mbir mu doy waar moo xewee fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ndax benn xale bu jigéen la wujju yaayam jàpp fëgg ko kuur ba waxtu wi mu ngi ci diggante dund ak dee mais da ngay seetlo